ca xasida yi rek ca xasida yi rek ca Touba Diadioré muy toolu Serigne Mahmoudane Mbacké nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Diadioré moom lañ koy ko deqi tey liggéey nag xam ngeen ne mbay dafa bokk ci liggéeyal Cheikhul Khadim mooy génne sa ñax génne sa alal génne sa ñax loolu moo tax sëñ bi bëgg ñëw dimbali ut tool bu yaatoo nii bay fi gerte ngir ñu ñëw di fi liggéeyal yàlla waaw moo war a tey ñu àndandoo xëy si fii ñun ñëpp fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim fii ci tool yi Alxuraan ndax liggéey jaamu yàlla la waaye tamit ñi nga xam ne dañuy jàng Alxuraan ñu taxawu leen ba duñ mën a génn di wër di nekk ci yeneen coono wala ñu dem ba seen xel nekk ci leen ba du seen xel du nekk ci jàng Alxuraan nii ngi nit ki di jógee ci kër ndeyam ak kër baayam sol yëreem ndëkki wala mu añ wala mu reer dem jàngi beneen xeetu njàngit ñëw bëgg a ñëw nekkaat mel na ne moom moo féetee kaw ka nekk ca daara ja di jàng Alxuraan moo war a sëñ bi tamit lii muy def lépp ak coono yeeg ci nekk lépp mu jël delluwaat ko Alxuraan mooy maanaam ngir ñooñu mën a seen xel mën a dal ñu mën a jàng Alxuraan ak sëriñ daara ya fa nekk mën a jàng Alxuraan bay bind kaamil bi nga xam ne tey su ne woon kaamil Alxuraan gisatuñ ko tey mën naa ne ci lu mat ay bis dañ ci bind ay junni kaamil Alxuraan daan ko bind te duñ ko xool loolu nag moo fi indi woon yeneen yi moo taxoon saabu yi joxe seen i bakkan joxe seen lépp te loolu la suñu borom wax ne ñi gëm suñu borom jënd ci yéen seen i alal ak seen i bakkan moo war a tamit suñ Mahmoudane Mbacké jëmbat loolu taxawal ko ndax loolu diiru ña fa nekkoon ba léegi rek noonu lañ taxawee woon islam comme que xeexe jaas yi amatul léegi ngir islam taxaw loolu jeex na jihaad bi fi nekk dëgg mooy jihaadu nafs nag mooy maanaam xeex ak sa bakkan ba wommat ko ba lépp lu mu la nar a wommat ci loo xam ne du jëm ci yoonu yàlla nga xeex ak moom ba tegu ci siraatal mustaqima loolu nag lii da ciy am solo fexe ba ñu mën a jàng Alxuraan jàng xam yàlla am ngërëmal yàlla loolu képp la Serigne Mahmoudane Mbacké jëmbat taxawal ko moo waral mu bàyyi tool yi jël ko dellawaat ko ci Alxuraan ngir ña fa nekk di jàng mën a mokkal téere yàlla bi di ko bind waaw waa Louga la ak waa Njàmbur Louga ak li ko wër fi mu toll nii waa Kokke ngi fi waa Warak waa Kuy Mbët waa Rita Diaw jëleer si la dëkk yëpp ñu ngi fi ak waa Louga ñëpp ñu ngi fi boo xoolee Ndalla Fadam ci Madji Ede dëkk yi wër fi yëpp ñu ngi fi maanaam mën naa ne tool bi suñ ko wootee rek dëkk yi wër fi yëpp ak Louga ak ñëpp ñooy àndandoo ñëw ci tool yi ndax tool yi àllarba maanaam tool yi maanaam loolu dafa bokk ci yoonu murit ndax murit liggéey jaamu yàlla la moo tax bu ñu nekkee ci taax yi wala ñu nekk ci dëkk yi dem ci daayira yi jàng xasida yi du liggéey waaye tamit bu tool yi jógee ñu takk suñu laxasaay dugg ci tool yi ndax tool yi ñaq xam nga dafa am ñaq ak génne sa alal joxe ko waaye ak joxe sa ñaq tamit ndax maam Cheikh Rafal dafa ne ku ziyaar ji Seexul Xadim tàggoo ki bàkkaar waaye ku liggéeyal Seexul Xadim ñaq wi génn sa yaram moog say bàkkaar ne ànd génn loolu suñu dimbalee rek loolu lañu suñu dimbalee ndax diiru ko ku tedd ki mosu fee jógee ba léegi mi ngi fi mag ña ba léegi rek toolu àllarba bu fi jógee te incha allah ci kàttanu yàlla ci lañuy sax di ci nekk incha allah ñun moom ay taalibe lañ
sant ak ngërëm gi sëñ bee ko yor waaye dañuy santante suñu biir ndax yëg gi ñu yëg ne dem tool daa am lu muy jëriñ ndax am na bàkkaar yoo xam ne am na tawat yoo xam ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne sëñ bi ñaqal góor yàlla rek moo la ci mën a dimbali kon donc buñ ko yëgee ba mën a àndandoo laxasaayu jël ay oto waajal lépp ni may wax yow nii tamit waa marché Louga xéwal yi nga fi war a togg tey ay xéwal ay berne yi ñu fi war a togg tey ci tool yi ñoom ñoo ko joxe nga xam ne loolu lépp waajal nañ ko kon ñu ngi sant bu baax ci bu ñu yëgandoo ne lii suñu njëriñ la àdduna ak àllaaxira ñu àndandoo ñëw ci tool yi kon dañuy wax ne da leen di bàyyi ku tedd ki rek ndax sëñ bi tey suba bi ñuy génn di waaj di ñëw ci tool yi rek moom génn na ba ñaanal ñu ñëw ci tool waaye gis nga liggéey bi gaaw na lool da lay wér na lii ki ko ji bay ko mënoon na koo deqi mën na koo bàcc mën na koo jëri waaye bëgg ñoo dimbali ngir ñu def ci suñu yàq rek man Xaadim Taysir laa tudd Xaadim Taysir jiite daayira Muxaddamatul Xidma ak tamit xidma gi nga xam ne moom la ñu fas yéene xam nga ñun xidma moom daa mel ne murid yëpp ay njiit la murid yëpp ay jëwriñ la waaye fu ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim am nañ yéene tekk suñuy daal àndandoo ñëpp ñu jóg taxawu ko ndax ñun borom Tuubaa lu wér la ñu jox borom Tuubaa lu wér la ñu jàngal ñun suñu yoon nekkul ci dara suñu yoon ci lu mu nekk mooy liggéeyal Cheikhul Khadim dégluwuñu kenn xalaatuñu kenn xooluñu kenn di xool Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne ni fi mu ñu wax ñu jëm fa rek mooy nañu jubub yàlla nañ baaxub yàlla waaye nañ am jom jaay ko yàlla am jom jaay ko yàlla mooy tax nga mën a tëj sa kër bàyyi sa lépp wan lépp gannaaw fas yéene am ngërëmal yàlla liggéeyal yàlla ngir am ngërëmal yàlla ndax borom Tuubaa dafa ne ab murid waru sàkku leen lu dul ngërëmal yàlla te ab saay-saay lu saay-saay mën a am rek loolu ñu rus nañ na taxaw di ko ñaan étage bu rafet saay-saay mën na ko am 4x4 bu rafet saay-saay mën na ko am jabar ju rafet saay-saay mën na ko am loolu taxuñu ju ñun ngërëmal yàlla lañuy sàkku ndax ngërëmal yàlla saay-saay mënu ko am kon dañuy sant bu baax ba ñu ko tedd ki jàngalee ne ñun saa yu ñu xëyee nañuy sàkku ngërëmal yàlla maam Cheikh Rafal nag dafa wax ne doom lépp lu liggéey di maye rus naa koo ñaan lépp lu liggéey di maye rek rus naa koo ñaan moo tax ñun liggéey rek lañ xam liggéey jaamu yàlla foo ñu fekk ñu ngi ci àll bi di liggéey di jaamu yàlla foo ñu fekk ñu ngi ci xaside yi di jàng yem fan war a yem li ñu Sëriñ Muntaxa Mbàkke di xooloo ñuy xool loolu ndax dafa ne xool leen ci man moom képp la ñuy xool te moom dong la ñuy déglu barki maam Cheikh So